Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq te baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu soir nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko mbokk yi tey taxaw seetlu bi de dañuy dellu rek di wax lanu daan wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi boole ci bayitu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dafa wax ne uxal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhi ka samawaati mbokk yi xew-xew bu tiis te metti te bette jëmm ji ngeen di seen nii nga xam ne ay atam war a gut a paase 40 at wala bu ko matee du ko ëpp doon kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Sidi Mbàkke mu Sëriñ Seexuna Mbàkke mu Seex Abdul Ahad Mbàkke bokk ci sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci ñaari wàllam yépp di sëtub Sëriñ Abdul Karam Mbàkke kii moo fi bàyyi ko mi Sëriñ Sidi mi bett ne lool li daal day tegtale ne àdduna daal ab jaaruwaay la boo xam ne nit ki daf fiy jaar rek li mu fi toog di ko fi def mooy toog di xaar kañ la sunu borom di jël bakkanam wala kañ la aw fanam di mat wala kañ la ndaam di fees jàpp naa ne lii rek lan ko jàppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne àdduna de man ñëwuma fi lu dut dama fee jaar rek meloon ni kuy tukki di dox ba ci yàgg ma toog ci genn garab di noppalu ngir sama ñaq fere rek ma jógaat waaye wut si ma fi dara du yàlla deme ne demin gu bette ku am pësséef te bëgg Sëñ Tuubaa te amoon jom lool amoon fulla yi tamit lim bokk ci Sëñ Tuubaa lépp musul doxe sax ne dafa war a doon sëriñ boo xam day toog di laaj wala dañ ko war a jox waaye foo ko fekk mi ngay wut di liggéey te it liggéey boobu lu mu ci bëggoon mooy lu mu joxe àddiya ak lu mu yore boppam lu mu sàmme ngorom ak lu mu sàmme diineem loolu donc wax dëgg yàlla doonoon ku am maanaa yàlla dogal mu féete woon ci dëkk bi fii di liggéey nekk fi liggéeyab Sëñ Tuubaa bi luy jëme dëkk Sëñ Tuubaa bi kanam guddi ak bëccëg saa boo ko gisee muy dox rek ci lan lay xëy ci koñ boo xamante ni wala ci amunu ndox wala foo xamante noo ami jafe-jafe nu mu cee mën a taxaw ba loolu jëkk doon koo xamante ne ak taalibe moom royuwu ko fenn lu dul ci kër ci waajuram bu tedd bi muy Sëriñ Seexuna ñu tuddee ko Sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy xalifab Seex Abdul Ahad Mbàkke mu nekkoon ci wetam tamit di déglu ndigalam guddi ak bëccëgam waajuram tuddee ko jox ko léppam mu yor responsabilité am léppam deme na dem gu bette nag dem gu bette te tiis lu woykat bi wax naa loo xejj du tee dee def kan ci sa kër di la wër te loo ko mën a bernde lu du sa ruuga du génn sa kër te bu dig ba jotee ba nuy rocc sa ruugi mu gën a metti 20 ràbb yu sar allahu akbar waaye nag ñi ngi rafet njortu ci moom bu baax a baax ginnaaw bu ñu defee li nu yàlla sant ak ab yonentam muy ñaanal ko njëggalal suñu borom tàbbal ko àjjanay firdawsi jàpp nañ ne dina wéttali ko ca wetu maamam ju tedd ja muy Seex Abdul Ahad Mbàkke am nañ ci yaakaar lool pësteefu Sëñ Abdul Ahad beeg jikko jéeg lépp waajuróom tamit am ngërëmal Seex Abdul Ahad muy Sëriñ Seexuna kon ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko jaale Sëriñ Seexuna bu baax a baax te yàlla di ñaan yàlla tàbbal ko àjjanay firdaws te yàlla suñu xol tooy na lool tooy na lool man waxte yàlla ma ko déggee sax xabaar bi taxut ma nangu koo gëm sax damaa defe noonu xabaar yi wérut rek ci la bokk waaye wax dëgg yàlla bi ma jokkoo ñi ko jege ñu ne ma la am na de si allahu akbar ñu ngi ñaan daal njëggalal suñu borom ñu ngi ko koy ñaanal yàlla na ko sunu borom tàbbal àjjanay firdawsi
yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm wutut woon ngir denc sax benn dërëm bu muy wut ngir denc ko wala fanaanoo ko amut foo ko fekk lu mu am bokk na ko jullit yi bokk ko taalibe yi waaw fekk ci poos bu xaalisam nga fekk ci xaalis bu bari mu téye ko nii rek di ko kii déedéet lu mu am mi ngi ko bokk ak taalibe yi ak jullit yi yàlla na ko yàlla tàbbal àjjana firdawsi sëñ Sidi ñu ngi koy jaale njaboot gi ñëpp nag di ko jaale njabootu ahlu Mbàkke yëpp di ko jaale njaboot ñëpp rek ak taalibe sëñ Tuubaa yëpp rek ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor